mbokk yi maa leen di jox tey secret bu am solo mu jëm si wàllu diggante nga xam ne ñaareel dañ leen di jox secret yu bëree bëri ñii dañuy def duñ gis ñii def di gis noonu la àddina tëddee waaye ñu suñu yéenee mooy lépp lu ñu leen jox rek ngeen def ko gis si ay résultats bu fekkee ne lu baax moo leen si tax a jublu kon nag tey ma ñëw jox leen benn secret boo xam ne man mii di waxee yéen tàmm na ma koy defal ay nit ñaareel lu si gën a bëri te dama siy gis ay résultats yu kawe kon nag damay ñëw séddoo ko ak yéen. waaye li mu leen di ñaan rek mooy képp koo xam ne yaa ngi déglu vidéo bi may def secret bi balaa nga koy def jubluwaay bi na nekk farata na nekk lu jub na nekk lu baax ndaxte da ngay am yërmande seen yenn nit ñi lay oo di lay jàmbat seen diggante seen jëkkër wala seen jabar wala ñu bëgg a sëy ak nit wala ñu nekk ak nit da nga leen di yërëm ñu si gën a bëri te am na ñoo xam ne mënuñoo dem fu nekk di ñaanlu am na ñoo xam ne tey jii ñaareel dañuy am jafe-jafe yenn saa yi nga dem si sëriñ yóbbu fa sa problème booy dëppu indaale beneen problème ndaxte jamono juñ toll nii dafa am ñu bëri ñoo xam ne jubuñ yàlla mooy bindee noonu àddina waaye nag ñu li leen di jox nii da lañ ko jox pour ku nekk fi nga nekk sa kër nga defal ko sa bopp di gis ay résultats bu fekkee ne farataal si tax a jóg pour ñi nga xam ne nag ñaare bëgg nañoo seetlu def istixaar seen mbiru bopp wala lu jëm si wàllu diggante wala lu jëm si wàllu ba xam sama biddiw ak biddiw ki may bëgganteel ànd na wala sama biddiw ak biddiw sama jëkkër wala sama jabar ànd na wala si mbiru bopp dëgg-dëgg nga bëgg ko seetlu si neexee yàlla bu ñu déggantee si numéro boobu 76 605 63 19 dinañ la ko xoolal lépp lu ñu ci gis ñu wax la ko incha allah te incha allah rabbi maa ngi moytuloo ñu bari nag secret yii bu ngeen koy def da leen seet di sell li si gën nag mooy bu fekkee ne mën ngaa jàng suratu yaasin boo ko mënul nag amul problème bu fekkee mën nga ko da ngay jàng suratu yaasin boo yeggee si premier mubin bi nga wax sa tur wax tur ki nga bëgg ñaan sa soxla continuer bu àgg ba si deuxième mubin bi noonu ngay def ba yaasin bi jeex ndaxte juróom-ñaari mubin la man su ma koy liggéey noonu laa koy liggéeyee waaye alxuraan du ñëpp ko mën du ñëpp a jàng waaye yow mi nga xam ne nag jàngoo wala mënoo ko mën ngaa jékki-jékki bind ko directement image boobu nga gis sa càmmoñ foofu image bii ngay bind waaw nii rek noonu nga koy bindee amul yokk amul wàññi nii nga koy bindee gis nga ko noonu voilà te oto sa bëgg sa feuille nga bind ko nii ngay jël la nga bind ko noonu image bi dana gën a leer voilà dinaa leen wax fu mu leeree nga xam ne bu accès foofu rek foofu ngeen ne ko voilà nii moo leer nag nii ngeen koy bindee léegi si digg bi nag def naa tur ku góor ak ku jigéen yow mi nga xam ne yaa bëgg nag yaay bind sa tur si kaw ki nga bëgg turam nga bind ko si suuf yow mi bëgg bind sa tur si kaw ki nga bëgg turam nga bind ko si suuf soo paree nga wut sa benn doomu soble nga xar ko si digg bi fekk bind nga kayit boobu ba pare da nga koy lem nga lëmasee ko ak wëñ bu xonq boo koy lëmas nag da ngay ñaan li nga bëgg yëpp sa diggante ak nit ki nga ñaan li nga bëgg yëpp yaa ko xam nga ñaan ko sa diggante ak moom soo paree nag nga jël téere bi dugal ko si biir soble bi nga jël beneen moitié soble bi nga xam ne moom nga kii woon ndax da nga koy dagg si digg bi nga dëppalante ko dégg nga su ko defee nag ut fu set foo ko suul nga suul ko foo xam ne day faral di sedd li si gën nag mooy nga suul ko si peggu géej man su ma koy liggéey si peggu géej laa koy suul lu si gën a bëri si peggu géej laa koy suul boo ko amul nag nga suul ko foo xam ne rek day faral di sedd fu set dégg nga mbir maa ngi noonu mbir mu am solo la nekk na secret bu ma tàmm man sama jëmu bopp di ko def te di gis ay résultats yu bëri kon damay ñëw séddoo koo yéen ñi nga xam ne mënuñoo dem fu ne di ñaandu ñu leen di nax wala ñuy lekk seen xaalis dégg nga kon loolu nag su amee ñaareel dañuy jëm a bàyyiloo xel nit ñi tam ne yàlla rek mooy faj aajo du ñun du kenn yàlla si boppam mooy faj aajo xëy na boo si jiitalee njub jiital si ragal yàlla mën na si def tawfeex kon yéen yàlla defal ñu ko ñu ñëpp si jaare si baatin soxla boo xam ne nit am na ko bu mu mënti doon te nekkul mooy yàlla rek yéen yàlla saafara ko incha allah kon ñu ngi fi ba subaa jàmm asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakatuhu